jërëjëf Serigne Cheikh ci nuyu bu am solo bi laaj bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee dafa wax ne ndax koo xam ne léeg-léeg day tàggoog sagoom ndax bu wooree ak kooram dana wér. waaw Serigne Cheikh da bokk na sàttuwul koor nga ànd ak sa xel koo xam ne day xam léeg-léeg waxtu woo nga xam ne ñàkk na xelam ak kooram du wér bu fekkee yàlla daa dogal xamteel bi mu koy dal mu dëgg waxtu bi nga xam ne ci lay jàpp di jot kon bis boobu du ko mën a am koor ndax yéen a da koy rëcc ni ki noonu tam fekkee daa xam lépp ci bis bi yëpp boobaa tam koor ga du mën a war bis boobu da koy dog te bu demee ba bañ waree nag mu fay bis boobee loolu daal mooy atteem bu borom xel daal di waxee xam ne fekkee daa xam ci waxtu bi ñuy xam ne dafa xam gi daaneel nga xam ne mu ci la waroon yéen koor gi kon bis boobu da koy amoon fekkee dañu ne ba ci biir bis ba mu doon ko daal dañuy xool ba xam yàgg na moom wala yàggut fekkee la ëpp bis ba la xam kon bis boobu da koy daal dog xam li ko tam day dog fekkee la mu xam ne biir su gàtt la te fekkoon na boobu fajar jàll kon bis boobu mën na ko diwaale mën na ko àggale bokk ci koor gi mbokk mi moom day laaj ne lan mooy atteb ubbee ak julli ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. tàmbali ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim dafa bokk ci sib ci jullit farata ci masabu Maalik ni ko borom Xalil waxee wax ne wa kuriha bi fardin ñoom ñaar dañ leen sib jullit farata masabu Maalik bu dee jullit naafila sañ na sëriñ bi sax wax na ci Al-Jawhar dafa soxla wa karihu xawqalatun wa basmala fil fardi la fi nafli misla azra bokk na ci liñ si jullit farata nga tàmbalee ko dana la hawla wala quwwata illa billah ma xawqala wala bismillahi rahmaani rahim wala nga wax dafa azbarata wala a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim kon sëriñ si wax muy wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim sipp ci mbir jullit farata limu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam limu ma may ma di ko xam moo ma ko may ma di ko xam koo xam ne day liggéey ci barab waaye heure bu muy tàmbali liggéey mooy ginnaaw tisbaar te bala faa jógee dee wees mu ne ndax kon dagan na mu boole tisbaar ak takkusaan. waaw sëñ Cheikh da boole ñaari julli bokk waxtu ba ñu tisbaar takkusaan wala timis ak gee sax na ci sunna bari na hadiis yi ñëw bokk na ci hadiis yi ñëw te ñëw ci saxiixayni Anas ibn Maalik radiyallaahu taala anhu waxoon ne kaana rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam idaa taxara qabla an taziiga ash-shamsu ilaa waqtil asr summa nazala fa jamaa baynahumaa Yonent bi alayhi salaatu wa salaam daa def mu daan tukki te jant bi rëccagul maanaam tisbaar jotagul day wéy rek ci tukki ba bu demee ba ci mujj waxtu wala ba takkusaan tàmbali mu boole ñaari julli foofu si leen sukkandiku ba ne kon boole ñaari julli bokk julli waxtu lu dagan na ci ngir yëpp bu dee ngirum Maalik nag moom dañ ciy sart rox sa boobu naka fexal raw bi akam ba kenn gisul ko ndëf ma dal di jug tafal ko bi gis bu di way ka way na bi di ko fay na way na bi ma di ko way ba fanu jëm kemub li ñuy dox di ko way fayante la ak moom ki mu way da koo gërëm ba di ko way lammi ñi dal di ko gërëm ma far jofal man di ko way di barkeeloo ka di ko roy ñi way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fes na nëbbuwul tey ba fi tey danaa fesal lu doy xam ci ay wayam danaa xamal xamul mu xam xamal ku xam mu gën a xam ku bëgg a gis te bëgg a xam na déglu xippi ay bëtam kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sama wax moo tax ma saf ko ci xolam bu leen ma yéem lii leen ko ndax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunta ji wax bu muy bee may la miñam waaw taw bi dana la daane kon sañ daal dajale ñaari julli wax ne du man di wax mooy ki di wax waxande laa
bu fekkee tam day taw tam muy guddi muy taw seen saa booy dina sëñee ci jàkka yi ak jumaa yi waaye lii borom ba ci barab yi nii boo nee guddi tam mooy Arafa ak Musdalifa Arafa bi ñu dagalee tisbaar moom ki di moom fi di man ma di fi moom mu ci fi xam moo tax ma wax dëgg lii na xam ne ii ñuy wax dëgg waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la bu des taagu wéyam dara du des du doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko ndax koo xam ne musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma ko kayitu téeméer te mooy seral sama yaram te fekk dëgg yor na turam may na ma xol mu ne ndax wax tudd turam may na ma xel dañ koy jàppe wax seral turam may na ma lool duma ko wax xoloo ko xam shay'un ndax li waroon ci moom mooy mu dugal ko ngànt ci anam beneen boo xam ne bi barakaati dana xam ne Cheikh Samba Diarra Bay nee na danaa beral tuuti ci ay ndax waxu loolu mayam ci man ñu ma may xam ne nii te yi la may ku ñu ko may war na gërëm ngirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom mu ne waaw ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral wa yi ngërëm may na ma lool dee fu ma ñax wan na ma lool dee fu ma nax nax ti ma kenn du ma nax sama ngërëm daw na xalam ki lay digal te du la jay ki lay dugal te di la jay boo xel defoo ko way yére cooki jooy feeñ ca kanam xam naa digal xam naa dugal te naa digal te naa dugal damay digal du ma dugal sama mébét aw digalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw danaa xawal fii bu fi aw ki ma gisee la ma taxam lu ne ci lii ma ne ko jàkk lu ne cale ma ne ko jàkk xam la jagul ci ak la jàkk ki ma gisee la ma taam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jar ti ma kenn du ma jar ki ma gisee la ma taxam wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba du sikk du ma ragal lu ki ma sàkk ki ma gisee la ma taam feesal ne bët di ba fi gis lu doyem ci li mu gis lu ki nga xam ne moom la gis ki ma gisee la ma taxam feesal na xol bi ba du xam lu doyem ci li mu xam lu ki nga xam ne moom la xam ki ma gisee la ma taam doylul na xol bi ba du raf jëm ci leneen lu ko saf ci biir mbalaanam la ma laf ki ma gisee la ma taxam foot na xol bi ba mu set te duy na xel mi lu rafet yaatal na xol bi ba du xet ki ma gisee la ma taam génne na réer ci sama xol kii moom day laaj mu ne ndax ci sama xel koo xam ne kenn du ma yiir di sañ a xal ki ma gisee la ma taxam kenn du ma jiital di ma feer kenn du ma yàpp ba di ma fiir mi ma àndal te defa fiir ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam ki ma gisee la ma taxam dolli na am bi ma am dolli na xam-xam bi ma xam leeral na mbooleem lu ma xam ki ma gisee la ma taam jëfi wilaaya la ma wan dindi la waan wàccak ñoo defi leneen di ma ko wan ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi mu ma moom biral ma moom gi mu ma moom ki ma gisee la ma taam biral ma sañ-sañ ba mu sañ bitee ki biir moo ko fi sañ te kenn du sañ li mu fi sañ ki ma gisee la ma taxam biral ma sayir sa bu wér biral na baatin ba bu wér ne ma lu dul lii di lu wér ki ma gisee la ma taam
ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di soroom di bàyyi ci wetin ma di doom ki ma gisee la ma taxam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di soroom di bàyyi ci wetin ma di doom ki ma gisee la ma taxam jiite man ak man di wéy lu may gagal mu ne ko tey ba man ma waaru ba ni cey ki ma gisee la ma taam di ma digal te du ma jay fu ma taxaw mu di ma xëy te di ma gontu di ma may ki ma gisee la ma taxam nee ñoo ki nee na la ni cas butil ma biir ba ma gis ràññeel ma mboot ya ba mu fees ki ma gisee la ma taam ni dëgg ngi dëgg fi gën fen du taxaw takti fu fen ku jëm ci pey du yori fen ki ma gisee la ma taxam lisaanu xaalami waxam lay sànni xol bi ba mu xam fu ma fu toll di ko xam ki ma gisee la mata sëriñ bi rekk a mata xam lisaanu xaalami waxam lay sànni xol bi ba mu xam fu ma fu toll di ko xam ki ma gisee la mata sëñ Bamba rekk a mata xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laaj ak a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la ma taxam sëñ Bamba rekk ma taam moom ci cofeel di ko mébét ba may xalaat mu dal di may fab yóbbu teel mu dal di may fab yóbbu teel ki ma gisee la ma taam sëñ bi rekk ma taxam tegtal ma yoon ni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la ma taxam ki ma gisee la ma taxam tayee ma jar ba ma ni jar fegal ma kor sàmmal ma ngor fayal ma mer fajal ma mar ki ma gisee la ma taxam di ma defar te di ma far te ku ma far mu di ko far te lu ma far dal di ko far ki ma gisee la ma taxam di ma taxaw bu ma taxaw bu ma taxaw moom day laaj mu ne ndax teewee ma xew buy mën a xew ki ma gisee la ma taam ku jëm fi man di ma la jël mu boole ko ku koy la jël lu gën mu fab jox mu ma jël ki ma gisee la ma taxam lu ma ragal mu ne ko cas sànni ba dootuma ko gis mbaa mu labal ko mu ni mees ki ma gisee la ma taam bitëru ñi tun bi ba ma gis na muy naxee te ku ko gis jox ko gannaaw mel ni kurus ki ma gisee la ma taxam war na ma loolu war na ma bés na teel ma ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la ma taxam wala keneen Sëñ Bamba rekk a ma taxam yaram xol bi dafa fees dinaa ba mel ne luy fees cofeel gi war na ko mu tiis ki ma gisee la ma taxam sëriñ bi rekk a ma taxam li ñuy wax ni daa nekk loo xam ne boo ko tontu mën naa andi jëyee wala loolu sababoo ci kon may nañ la nga dagg vidéo bi te tontu kookee dañ laaj moo xam sa waajur xam keneen la nga tontu ko te waxtaane ko noonu wax ko la koy wax nga delluwaat tàmbali dangay tàmbiwaat ki ma gisee la ma taxam di ma xamal te du ma jiit dool li ma xam xam lu rafet kon sëriñ bi dool li ma gëm dool li ma fit ki ma gisee la ma taam di ma yaral boppam ma yëg yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg ki ma gisee la ma taxam wan ma jamono ni mu mel jàngal ma xel di ma bindal ci alliwuy ma fuusi xol ki ma gisee la ma taam di teew ma teew ci pays xol gisee mu taal ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jetteel ma xel ràññee ma xol xol du ne xel xel du ne xol xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma daam lu jël ma ji di ma bayal xiin bu mu xiin ci nii xel taw lu mu taw ci tooli xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor di xam-xam yu rafet xam ne aay bu xam nga ko li muy tekki xam nga ko
mooy bu ngeen di julli na ngeen ko waajal ci jàpp nga xam loolu bu noppi daal di julli te jàppoo te tay ko loolu moom day génn ci lislaam ji dangaa may na ma déggoo moom wax ci ay wax yi nam mi ma wax samay wax yi nay na mu wax wala ñàkk xam ki ma gisee la ma taam te julliwaat julli googu may na ma déggoo moom mi wax jàppoo te ci ay wax yi nam mi sax ma wax boo ko seen waxtu wala samay ko wax fekk yi amoon nga am nay ko na mu wax ki ma boobu gisee la ma julli bu taam baax faaw danga koy wan na ma dangay jàppaat boppam na mu day fekk am nga yàlla gantu tiim ko nga xam tiim te moo fayaat ko julli may googee te wóor naa ni moo ma doy ki ma gisee la ma taxam wax na yeneen bi la mu doon dafa jaxasoog soxnaam ci bëccëgu weeru koor moom it lu mu ëpp def benn ma yoon li ma te tey doon ki ma gisee waaw sëñ Cheikh de jaxasoo dafa bokk ci yi yàq koor léeg-léeg sax mu yàq ko waral fay ak kafaara bu ne ko yow ma ne ko yow ki ma kafaara ni gisee kafaara ci la ma taxam leel buur juróom yàlla may miskin na ma kañam wala woor ñaari ma di weer sësaloo xasanam fu ma wala jëm ba jaam di am di mu ko def jaam tarjumaani làmmiñam ni mu ki ko ma tënk ci gisee ñaari yoon la nag ma taam loolu mu li ngi leen sax fu xëre bu ko ci defoon man benn yoon rek dafay yàq ko ngërëm fekkee lu moo ko war tey ci man te te may gërëm ki amul gën benn ci ngànt man ki ma xam naa nu muy gisee la demee ma taxam nit ki dana ko sant ci weer koor ndax fekkonte ne asan cofeel gi réew soxnaam na amoon sunu na xol gànt lu ko teewoon nam woon sunu xel bu wóorut moom it xëy na amoon gànt bu ko tee mën a woon daa tukki am ba na ci doon yooyu ñëw nu mel ko noonu wax fuqahaa yi day wax ne am na ci bu ñu yooyu àndoon nu tam ko wax doon dara ndax ñoom ak ñaar ba ko am seen dog ñoo yamoon wax waaye daa ginnaaw am seen lay seen dog daggi daal moom xol ba noppi tey yëf ba li yëf gëm moom wuutu kooram na yàqu na saa ba ñëwee te moom faaw mu fay ca la bis bi bokkoon te mu bu fekkee da ko tay nag da ci boole foog kafaara nu ànd ak moom di wéy àgg nañ sax dana nu fekkoon wéy daa fi kanam fexe ba da man yow koo génn ci jëkkal far ba looloo mu sax jël tam tay ko muy loolu sax jël day tey waral ku kafaara jëkkal sakkantumaane bu taal fekkee bu fayul la far jafal daay bu mënee fuluk fayam pour yàlla sedd nañu lii nu jiitu nun xam nañu lii bés bu ci xas teer jàng mandeem jiitu xëy na na mën nga ko fay lii waaye ci bis nun ba ba ni war toll nanoo woon ak gërëm nekkul ci xéwal bu tahlimun kon shay'in koor ku ne min daal nga sàmm bu daqaati baax sax ahlil koor fadli lépp min loo xam ne da ahlil ko dara yàq quwwati wal nga moytu ko wa xayri wallaahu min muwaffiq ahli as-sawaab saadati wa ahlil haksi fi lazat mbokk mi day laaj mu ne wal axirina lan mooy atte koo xam ne ab docteur daf na ko mënoo woor waaye moom ci boppam yëg na ni mën naa woor ndax kon day topp waxi docteur wala day sukkandiku moom ci man-manam. waaw li gën di kooku naaw am na roxsa topp te docteur bi ko wax loolu docteur la boo xam ne bu fekkee docteur bu jullit la te xam àtte koor ba noppi mu doon wóor wax ko loolu mën naa sukkandiku ci wax ba dox loolu sax moo gën ndax bu ñu jëfandikoo aay suñu borom bi ne walaa tulquu bi aydiikum ilaa tahlukati day mel ne dog bi moo gën ci moom ndax bu wooree tawat ji yokk wala mu jëlee ci lor day mel ne moo ko yóbbee boppam teewul nag bu dëgëree bopp bu wooree koor gi mu baax waaye bu dogoon daal dogoo nga xëy na mu gën a dëppoo maqaasidu sariya mooy sariya moom li mu jublu rek mooy aar nit ki ginnaaw may na la boo amee nga xam ne ko dog bis bu koor gi jàllee bis ya nga dogoon nga fay ko ci bis yooyee kon noonu naa jëfandikoo rek sa bopp te bañ a yóbbee boppam coono boo xam ne mën na ko jural lor wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom dafa laaj mu ne koo xam ne dafa tooñ nit waaye rus naa jàkkaarloog moom ne ko dama laa tooñ xeet tooñ sàggam mu ne ndax kon bu lu kori jotee wala lu mel ni tabaski jot mën naa profité ci loolu ne ko baal ma àq te du jar mu di ko leeral tooñ ko mu ko tooñ. waaw sëñ Cheikh de loolu aada ju rafet bi ñu def la bu mel ne bisu kori wala tabaski ñëwee ñuy baalante àq bu rafet la ak di ñeenti konte di jéggulante loolu mu baax na lool waaye nag li cay am solo mooy yow mi koy def nga yéene ko ci ngay baalu àq ngay def yéene ak àq dama la amee daal maa ngi yéene nga baal ma ko loolu moo tax bu am njëriñ waaye daanaka li ñu koy defee nii da nga xam daanaka day nekk lu routine loo xam dañ koo tàmm waaye yow nga koy doo ko yëg daanaka sax boobu loolu amul benn jeexital balaa am jeexital dëgg dëgg daal baal ma àq ji nga koy wax mu nekk lu yéene soxal te fa séenee àq dañ ko amee loolu dootoo ko defati boo ko defee mën na laa àq ji mën laa wàcc bu bàyyi xel nag ne àq yi nga amal si mbooloo jullit day ñaari àq joo xam ne alal joo ko jëlal loolu la wala muy àq joo xam ne nii ci deram nga ko nga yàqoon bu fekkee alalam joo jël la moom jéggalu bi muy jéggalu dañ ciy boole joxaale ko ak delloo ko alalam ji bu fekkee yàlla dogal moom nekkatu fi sax te nga bëgg a tuub bëgg a jéggalu doon te du gisu ay du gisu dara
faaw nga delloo alal ja nga jëloon nga delloo ko ñu koy donn boole ko tuub nag jéggalu suñu borom. bu fekkee da ngaa yàqoon deram nag mu ngi nii mu laaj xam ne xëy na rus na koo jàkkaarloo moom ne ko dama laa xasoon wala dama laa jëwoon wala dama laa waxoon nangam ndax bu ko waxee loola mën naa am yeneen ci lor jéggoo ci kon ulama yu bare bare dañu wax ne ko wax ne jéggal ma rek ba noppi nag yéene ko tey moom ci bopp muy jéggalu kookee ba noppi nag boole caat lépp lu mu yàqoon def barab bu mu demoon yàq fa dërëm def fu mën a delluwaat defal dara mu def ko bu dee su mel ne jamono bi ñu toll nga xam ne ci réseaux sociaux yooyu la ñu bari di jaar di yàq der nit ñi boo jaaree ba yàq der nit ba yàlla xëy na defal la toogaat bëgg a tuub da ngay delluwaat ci fa nga site ba nga demoon wala ci réseau ba nga demoon yàqoon fa dara nga waxaat ko wax ci rafet jëm ci kookee mel ne ku xaw wedd la nga waxoon su defee mel ne kon moom bu xamutoon ne wax masul waxoon ñu ñaawit wax ju rafet ji mu dégg nga waxal ko rek mën naa tax xolam sedd ba mu jéggalu ko. sëriñ bi radiyallahu taala anhu dénk nañ ci Jawharun Nafis ay abyaat yu ñu ci indi yoo xam ne dañuy soññ ci ñu moytandiku tooñ tey buñ tooñee nit ñu fexe ba tuub ci anam yooyu mooy bu dee alal bu ko amal ñu delloo ko bu dee dara lu yàqoon ñu sàkk boom jëbbal moom la wax ne fal yarudil amwaala lil arbaabi in wujudu dahra bil irtiyaabi wa yastaxillu kulla adlin akala bi xiibatin aw xasin aw sadmin jala in kaana xaadiran wa amma in fuqid fal yuksiran xayran laxallahu yajid cheyan yu addi xaqa kullihim bii mustaxfiran wala yadu rabbal afwa rabbihi sëriñ bi dafa wax ne alal yi bu fekkee da ngay tuub bëgg a delluwaat sa borom bëgg a jéggalu àq yoo defoon sa morom jaam na nga ko delloo alal ja bu fekkee mi ngi dund bu fekkee dundut tam nga delloo ko ña koy doon ay doomam wala ay sëtam wala ay soxnaam wala mbokkam yi ko jege daal bu fekkoon da nga yàq deram ci jëw ko wala nga xasoon ko xas mooy tuumal nit ki ci wàllu mooy yàlla diggante góor ak jigéen wala nga sat ma ko mooy ŋàññi ko rek geneen façon ŋàññi lu ci mën a doon kon da ngay dem ba ci moom nga jéggalu ko jëf joojee li ñu waxoon léegi nag fekk boo jàkkaarloo moom jaar ci jëf wax jan ko waxoon mën naa am seen diggante gën a yàqu kon la fa sës rek mooy nga jéggalu ko ba noppi nag yéene fas yéene ko bañ a waxati tey fas yéene rek ab deram boo jaaroon ba yàqu deram rek nga jaaral fa setal ko boo defee noonu rek ba noppi nag yaakaar nga jéggalu suñu borom kon suñu borom mën na laa jéggal waaye ñu bàyyi xam ne boo wéyalee àq bi tuuboo tuub bu wér ba àllaaxira ni ko sëriñ bi waxee ci al Jawharun Nafis mooy andi iflaas mooy fallas ki day def ay jaamu yàlla yu bare bari buñ demee ba àllaaxira mu jàpp ne am na jaamu yàlla yu bari waaye fekk yàqu na gën ay nit te tuub jéggaluwu leen woon ba jéggal ko kon àllaaxira moom jëf jëm ci yóbbu la nga fay fekk dafay sës kon mooy jëf yu baax yi mu defoon ci li ñuy jëm di ci fay ñooña mu tooñoon mën naa am ba dem ba jeexal sàkk na loolu dese dara ñu nuróole ko commerçant boo xam daa nekkoon ci àdduna si di yaxantu bari marchandise loolu waaye bari ba nga xam ne nii dañoo xëy siisit ko nangu alal yi yëpp dese dara sëriñ bi kooku la nuróole ki nga xam ne doon toon nii ci àdduna te tuubu ko ba faatu yi yu baax yi mu daan def moom la ñuy fay ñooñu mu doon tooñ day mujj nekk fàllas wax na nag yàlla na ngeen sëj fàllas ngeen góorgóorlu ba mu bañ leen dal wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ kii day laaj mu ne koo xam ne dafa dugg ci jàkka fekk ñuy nodd ndax day julli ñaar rakk yi ñu nuyoo jàkka ji wala day xaar ba nodd gi daal. waaw sëriñ sax day ñaari sunna yu daje ndax bu ñuy nodd dañoo sunnaal nga ànd ak kii nodd di baam baat yi di wax ba mu def ñaari sahaada yi ñu jëkk ñu màgg bu yëkkatee waxte kàddu nag nga door a bàyyi baam tudd kon ginnaaw dugg na ci jumaa ji wala jàkk ji fekk ñu nodd sunnaan boobu soo xam ne su taxaw na waaw ñu koy def kon ànd ak noddukat bi di baam tubaab yi ba nodd gi jàll ba àgg daanoo mu def ñaan bi war a sësale su ko defee rek balaa toog mu def tahiyatul masjid ndax moom benn sunna lu leer boo xam ne nii sunna mu akkad la mooy mu def ko door a toog nag bu fekkee waxtu bu ci jumaa ji wala jàkk ji waxtu la woo xam ne sañ si naa fi bu dee waxtu dugal si naa fi nag lu mel ne waxtu yu toll nii wala bu ñu bëgg a bis waxtu yi wala bu ñu sëlmalee suba ba bët di set waxtu yi bu ñu ci jàkk ji wala jumaa ji tam da ngay toog wala su def tahiyatul masjid waaye fekkee waxtu bi dugg ci jumaa ji fekkee ñu nodd daal noddu timis yenn waxtu yi la kon di dëppoo bu jëfandikoo ñaari sunna yëpp
mooy mu ànd ak noddukat bi di daal di bànke bu nodd gi daal mu def ñaari rakkay tahiyatul masjid door toog nga xaar julli farata gi wala fekkee daa bëggee naafile mu naafile ko ba julli farata gi ñëw mu taxaw na bàyyi xam nag bu xasee taxaw julli farata kenn si nit naafile waxoon xasee taxaw julli farata rek naafile bu la fekkoon tàmbalee woo ko doo ko ci fay tàmbali fekkoon nekk si naafile tam da nga koy àggale ñaar rakkat daal si fekk ilimaan bi ci julli gi wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii moom day laaj mu ne sallallahu alayhi wa sallama lan lay teg. waaw sëriñ Cheikh de loolu ci xeeti julli ci yonent bi ci la bokk façon siyax tëggin yi nga xam ne ñu dañ ci yonent bi tëggin boobu ci la bokk tëggin gàtt moo xam naa xëy na ñu gàtt te yomb tudd moo tax ma di jëfandikoo bu fekkee julli bi ci wolof lay laaj xam naa ñu bari yaakaar naa xam nañ ko ndax ñu koy gis dafa bari borom xam-xam yàlla dañuy wax ne julli gi suñu borom bi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy tàgg bi koy tàgg ci kanam malaaka yi loolu la ñu julli ci julli suñu borom ci yonent bi saa sallam su dee malaaka yi dañu ñu julli ci yonent bi saa sallam mooy di ko ñaanal di ko màggal kon daal buñ ko fii ci wolof ñu ko firee nga xam ne fan ci yéen yi mooy sallaa yàlla loolu xewal allahu alayhi wa sallam loolu di wóolu ñu ko firee loolu waaye daal tëggee na ci xeetu julli ci yonent bi saa sallam te yonent bi dafa waxoon ne saa yu ngeen déggee sama tur tudd ko rek da ngeen julli ci man door jàll kon xëy na borom xam-xam loo tax na di si xam ne xam ne xaw naa gàtt te yomb a xam ne saa yu tuddee tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko mën a julli ci moom ci anam yi wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne wa ankixu l ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum ba laaya ji jeex mu ne loolu ci sunu borom jubloo wax. waaw sëriñ Cheikh te loolu mooy njëlbeenu aaye fanweer ak ñaar ci suuratu Nuur ni nga ko waxee léegi wa ankixu l ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihim llaahu min fadlihi wallaahu waasi'un aliim. borom xam-xam yi tafsiir bi ñu ko firee mooy na ngeen takkal soxna seen surga yi nga xam ne nii dañoo amul soxna moo xam ko loolu jigéen al ayaama ci wax arabiya jàmm la maanaam jàmm la ñoo xam ne baat bi teg leen mbooloo benn bi mooy al ayimu mooy benn bi boo xam ne nag ku ci am ab surga te mu toll ci war takk soxna na nga ko jàppale ba mu takk soxna fekkee day surga bu jigéen tam nekk ci biirum njaboot te mata am borom kër wutul borom kër loolu borom xam na luñ firee aaya bi teg nag wa saalihiina min ibaadikum ñi nga xam ne tam yéen a leen yilif te ñu doon lu baax yéen xam ne seen i moomeel lañ nekk jamono yi moomeel yi am ñooñu dem ko ci mata am soxna na ngeen leen jàppale bañ takk soxna ndax loolu dañ leen gën a dimbali ci ñu mën a téye seen bopp. borom xam bi nag seetlu ne suñu borom tëddee aaya bi muy wax in yakunu fuqaraa yughnihim llaahu min fadlihi ñu ballaloo ci ne ndekkee koo xam da ngay jóg di takk soxna te def ko rek ngir bëgg a fegal sa bopp suñu borom dana la ubbi buntu wërsëg te ñu sukkandikoo ci hadiis wér boo xam ne nii Yonent bi saa sallam moo waxoon ne ñett a ngi ñoo xam ne suñu borom gàddul na leen dimbale leen mu tudd ca an-naakih yuridul afaafa koo xam day takk soxna te la ko xiirtal ci takk soxna si rek mooy bëgg mën a téye boppam ba du juyoo ndigali suñu borom yi nee na ku def loolu yàlla moo lay may am koom ubbi la bunti wërsëg boole woon na ci dem koo xam ne day jot jamono yi jaam di xew koo xam ne daa bëgg a libéré sa bopp tàmbali jotu sa ngaa dem ci ki la yilif na ko dama daa bëgg jox nangam ci alal nga goreel ma nee na jaam bu def loolu tam suñu borom da ko boo koy dimbalee boppam ba mën a àggale engagement boobu mu jël kële lu ko ñettee loolu mooy koo xam ne day xale ci yoonu yàlla jihaad ko tam suñu borom moo ko ubbi bunti xéewal kon daal sëriñ Seex aay boobu daal li ci mën a déggee rek mooy ku yor ak njaboot nga taxaw leen bu dee ay góor bañ am soxna bu dee ay jigéen nga taxaw leen bañ am borom kër loolu lañ santaane li ci islam lañ santaane ci alxuraan wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa sëlmal lu jiitu ilimaan wala mu sëlmandoo ak moom waaye nag loolu tëyu ko da ko def njumte rek. waaw sëriñ Seex de maam moom muy topp ci ilimaan dañ ko sant mu topp ci ilimaan ci lépp
mu bañ a jiitu ilimaan ci dara lu muy def lu nekk rek na bàyyi ba ilimaan def ko mu doon koo def du ko defandoo moom sax ci nekk daal nay bàyyi ba ilimaan def ko mu doon koo def du ko jiitu du ko defandoo moom bu fekkee am na sax fu mu koy defee bu ñu jiitoo ilimaan yi benn day yàqu mooy ñaari ponk yi muy kàbbaru àll boo ko njëkk def sa ilimaan rek sa julli baaxul moo tax julli ci mbooloo yi dañu bàyyi xel loolu bi bàyyi xel bi dégg ilimaan ci kàbbar door a kàbbar waaw boo ko njëkkee kàbbar sa julli baaxul mën ngaa julli bàggal fekk yàq na sa julli yóbbu ko ba tey ci sëlmal bi mu daal tam fekkee bu ko tayoon moom bu ko tayoon moom julli gi day yàqu ndax mooy jiitoo sa ilimaan njëkk ko sëlmal te tay ko sa julli yàqu na waaye nag mu laaj bi nga xam ne xataat la daa ñëw def ko boo demee ci muxtasar da caa wax ne wa mutaabaatun fi ihraamin wa salaamin fal musaawaatu wa in shakka fi ma'muumi mubtilatun mooy dañoo sàtt ci maamu mu topp ci ilimaan bi ci lépp ci armal bi ak sëlmal bi bañ koo njëkk armal te bañ koo njëkk sëlmal bu fekkee da ko def tay ko ak julli yàqu na waaye bu tekkee nag wa amma in sallama al ma'muum qabla al imaam xataan fa yusallimu marratan uxraa ba'da salaami al imaam wala shay'a alayhi wa in lam yusallim ba'dahu wa taala aw xaraja min al masjid batalat salaatuhu mu ne nag bu fekkee daa njëkk a sëlmal imaam ci njuumte kon day delluwaat ci julli gi mel ne daa jóg xam ne lu juum la continué waat taayaam ba imaam sëlmal mu doon sëlmal boobaa dara du ko wax sëlmal bu mu daanale yàq julli gi ginnaaw tey ko léegi nag bu fekkee daa sëlmalaatu yam ci njëkk a def noonu rek te bi ilimaan sëlmalee delluwul sëlmalaat kon dañuy xool bu fekkee yàgg na lool mu door a sëlmal kon julli ga du baax day yàqu bu fekkee génn na ci jumaa ji wala jàkka ji tam door a sëlmal lu ci nekk day tax julli yàqu kon daal fi julli gi baaxee mooy mu bàyyi ba ilimaan sëlmal mu sëlmalaat moom ci bopp benn sëlmu boppam ko defee te bañ koo yeex a def boobaa am julli ga lu ci nekk yàlla dogal fekkee dafa juumoon fekkee da ko tayal ni ñu koy xamal léegi moom julli bi du yàqu faaw day armalaat abdoulaye julli gi wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ni dafa nekk ci bëccëgu weeru koor di saraxandiku far mu am lu jàll ci biiram ndox mi jàll ci biiram mu ne lan mooy àtteeb koor boobu. waaw sëriñ Cheikh dañuy si gën a lëng ci wax yi fuqahaa yi mooy bu fekkee ci daraja yi sàkk rek la sikk sàkk rek la toll loola moom koor bi du yàqu ku wóorul nag boobaa koor bi yàqu ku wóorul am lu jàll ci biiram moom boobaa koor bi day yàqu loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nañ moytandiku di baala xaal ci bu saraxandiku ci te woor koo wooree saraxandiku wala nga galaxandiku dañ ci ànd ak daal bañ ci ëppal ba muy jàll ndax bu jàllee rek ba yàgg si biir mën naa yàq sa koor waaw da koy fayu si bopp moo tax mu ne woon wa baalax fil istinsaaqi illaa an takuuna saa'iman boo wooree moom ñu bëgg sarax ni nga jël ndox mu yam rek dugal ko si bakkan te bañ koo xëcc bu baax ba muy jàll si biir ndax boo ko defee rek da nga yàq sa koor te boobaa faaw fay na lay war wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne muxtaaru julli yi ak seeni daruur ndax mën nañ koo limité ci heure yi nga xam ne moom la ñu xam ci heure locale bi ñu mën a wax ne muxtaar tisbaar mi ngi tàmbalee ci heure sàngam ba heure sàngam ndax loolu mën naa nekk. waaw sëriñ Cheikh de fekk daa jublu ne waxtu julli yi ñu def ko ci montar yi nga xam ne bu heure sàngam jotee nga xam ne waxtu jot na loolu kay lu mën a nekk la ndax borom xam-xam yi sax def nañ ko ci réew yu bëree bëri bu dee fii ñu nekk borom xam-xam yu bëri def nañ ko fi te Sëriñ Mbàkke bu radiyallaahu taala anhu ci jiitu ci liggéey ci wet googu ci la bokk taalif nañ téere boo xam ne ñu tudd yawaaqiitu salaat fii taqriir mawaaqiiti salaat nga xam ne ñu ko teg ci gëstu yu mel noonu gëstu ba xam fi waxtu wi tàmbalee mu limité ko ci montar yi loolu kon lu dagan la loo xam ne dimbali jullit yi sax seen mbirum diine ndax xëy na ni ñuy jàngalee waxtu muxtaan fi muy tàmbalee ak fa muy yam ak daroor yi loolu léeg-léeg mu defee xam rawatina bu fekkee dafa jant bi dafa génn xam ne bari ci jant bi la aju ci keppaa ci takk neen lañ koy takk bu dee soo xam ne day taw wala mu niis boobaa mën naa am doo mën a xam waxtu bi fekkee ci loolu la sukkandiku moo tax ku mel ne Sëriñ Mbàkke radiyallaahu anhu defoon liggéey yu mel noonu nga xam ne nii
mën nga cee xam heure yi lii ngay dal ci kër keppaar yi mel noonu moom nag bu nga defee ne ko defoon ci li ñuy wax ak tawxiidul mahalli mooy temps local bi nga xam ne mi jot fii bokkut ak temps bi ñu jëfandikoo ci rajo yi ak bi ñoo xam te wax liggéey nit mooy waxtu nga xam ne moom lañ tënk ci crise CMT waxtu woowu moom ñu bari ci at moom lañ jëfandikoo téere bi mu taalifoon nag moom da ko defoon ci tawxiid mahalli nga xam ne mi di jot ci téere boobu daal mooy mi di dëgg-dëgg ci Sénégal waaye dana fekk mi di weesu ci tawxiidu Greenwich ay borom xam-xam nag ñëw nañ ginnaawam yoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu dee sukkandiku téere boobu ba méngale tawxiid mahalli bi mooy maanaam local bi ak Greenwich nit ñi gën a xam ku mel ne Serigne Thierno bi nga xam ne nekkoon na xalifa Sëriñ Mbàkke Buso liggéeyoon na ci liggéey bu am solo ba fexe woon ba waxtu yi Greenwich si mu dëppale ko waxtu yooyu Serigne Modou Mokhtar moom suñu abi bi tam doon jàngalekat bu mag Sëriñ Mbàkke doon jàngalekat bu mag moom it liggéeyoon na ci liggéey bu rëy boo xam ne wax nañu ci ndigalu suñu Serigne Saliou sax ci la ko defee woon al imam Cheikh Mahamadou Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadir moom yaakaar naa ñu bari gis nañ liggéey bi liggéey sax boo xoolee fii jumaa ji sax du ñàkk ngis fii ay tableau yoo xam ne moo ko liggéey te ñu ngi ko sukkandiku ci téere boobu méngale waxtu yi ci nekk ak tawxiidu Greenwich ba nga xam ne nii booy rey sa montar rek boo xoolee këyit bi di nga daal di xam waxtu bi jot kon Serigne Cheikh sukkandiku ci tawxiidu mahalli ba xam waxtu loolu moom lu dagan la lu jàpp ak jaam yàlla sax loo xam ne lu roxo yi wax nañ ne mën naa nekk léegi nag ñoom ci téere yooyu wala ci tawxiid boobu li ñu lay wax mu njëlbeen waxtu awalul muxtaar mi ci nga koy xamee ci nga ko mën a xamee ci muxtaar bi tàmbalee sooy ba xasee xam muxtaar bi tàmbalee nag daruur yi day daal yow nga xam daruur yi bi boo demee ba waxtu waa am na fu mu yàgg rek fa muxtaar bi te takkusaan tàmbalee fa la daruur yi tàmbalee boo ñëwee timis tam moom xam ne ne waxtaan bi dafa gàtt safax fàddoo rek moo tax andi wuñ ci daroor yaa yi waxtaan bi lañ lay wax waxtaan bi julli bi fi mu tàmbalee moom lañ lay wax su ko defee nga xam ko la ca des si daroor yi rek boo gëstoo ko ci yow ba xam boo xasee xam waxtaan bi fi mu tàmbalee rek pour nga xam daroor yi day yomb kon daal Serigne Cheikh bi gàttal mën nañ ne loolu jumtukaay yu baax la sax ñu bëgg ci jullit yi ci gën a mën a jëfandikoo seen jàmm leen gën a xam waxtu yi waaye ci waxtu yi toog seen jàpp yi sax foofu rek dañ ko sukkandiku ci calcul yooyu lañ ko sukkandiku ba mën ko génne wallaahu a'lam sawaab. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen su borom këram sàkkoo ci moom mu indil ko lu yàlla tere lu mel ne ki sàngara ndax dagan na ci moom mu lànk mu ko indil. waaw Serigne Cheikh dafa war a bañ sax daa war a bañ sax ndax lépp lu ko borom këram sant loo xam ne ak mooy yàlla la moom du ko ci topp ndax bari nit jàng nañ hadis boobu laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq nit moom loo ko ba topp it bu la diggalee mooy yàlla si ñoo ko ña topp boo ko toppee dañ ci am bàkkaar kon soxna si ko borom këram sax ko ci yoon nga xam ne mooy yàlla moo xam loolu mu wax la ñoolo mi wala gane mooy yàlla bu ma doon rek bu mu ko ci fekk bu mu ko ci topp moom loolu moom amu ci am sañ-sañ ci forcé ko ci suñu ko doonte nag jigéen moom mu topp borom këram ci lu baax ci njëkk loolu ci li koy dolli tuyaaba la bokk ndax hadiis yu bari ñu ngi ci nga xam day wane ne jigéen bu toppee borom këram ci loo xam ne yàlla terewu ko dana ci am tuyaaba ju rëy yàgg nañ sax wane hadiis boo xam daa wax ne isaa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataa'at zawjaha qiila laha udxulil janna min ayyi abwaabil jannati shi'ti rawaahu Tabaraani muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne jigéen bu julli juróom ànd ak maanaam tàrt yi war a àndal maanaam moom ci laaba ngay demee noonu woor weeru koor wattu bopp téye boppam ci moo yàq ñett yooyu bu ko boolee bu ca boolee topp di borom këram rek bu àllaaxira dañ koy tànnaloo bu di àjjana yi nekk juróom-ñett bu ko ci neex mu duggee kon ñu mën caa gis seen topp borom kër ci jigéen lu am solo la ci moom lu koy doon ay tiyaaba la lu jàppale la ak dugg àjjanaam la waaye nag sàtt bi mu sant ko loo xam ne nii yoon terewu waaye bu ko yor borom këram santee lu yoon tere du tax sëy bu tas moom waaye nag na bañ loole ba mu santaat ko leen loo xam ne yoon may na ko mu defal ko
bis bu ñu amoon coow ba dem ci àttekat yi itam moom soxna si mooy am dëgg ci kaw borom kër ba ci ñàkk topp ci loo xam ne yàlla ko tere moom sëriñ Cheikh kenn du topp nit ci lu yàlla tere wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa takk lu ëpp ñeenti soxna mu ne ak bu faatoo nan la ñuy séddale miraasam ci soxna yooyu. waaw sëriñ Cheikh de takk ñeenti soxna yoroon ne leen ci benn waxtu moom dafa araam ci lislaam ci ay ayaat yu wér ak hadiis yoo xam ne ñu ko andi donte soxna si danga ko bàyyi sax bu nekk ci idda di iddawu te mu doonoon ñeenteel wala nga amoon ñeenti soxna te am ci koo ci bàyyi mu ci donte day iddawu sax fekk idda ji jeexul rek suñu takkaat keneen sakkantuwaan fukki bàyyi ko ci kenn fara kon sëriñ Cheikh boole ñeen juróomi soxna wala juróom-benn lu ko ëpp ci genn bu dafa araam ci lislaam te dafa naa ñu bari sax xam nañu te it aayaat yi ay bi ko saxal ci alxuraan mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa aaya boobu daa tënk ay soxna ci nga takk ñaar wala ñett wala ñeent waaye ulamaa ahlu sunna wal jamaa daal moom ci aaya boobu dañ sukkandiku ba ne góor sañ te boole ci jenn jamono lu ëpp ñeenti soxna yoroon ma ne faaw rek bu naree am dafay bàyyi kenn ba kooka iddawu ba idda ji jeex bu bëggee takkaat doon takkaat te sukkandiku benn hadiis boo xam ne nii Yonent bi saa sallam saxaaba yu bari bi ñëwee di jébbalu si di tuub ci lislaam am na ñoo xam ne lu mel noonu dara la leen yor juróom benn yor juróom ñaar am na ci ñoo xam ne noonu lépp ñeent daal am na ci saxaaba boo xam ne bu ñëwee Yonent bi def na ko da ngay tànn ci sa ñeenti soxna yi sa juróomi soxna yi dañ ci tànn ñeent te am koo ci bàyyi léegi moom loolu mën a baax saxaaba def loola seet kenn ci soxna ñu bàyyi leen tey ñeent ñi des ñu sukkandiku di ko wax ne koo xam ne kat ci lislaam sax te yow loolu ñeenti soxna dañ lay sant nga bàyyi ci kenn ku des ñeent nga bàyyi ci dam ëppoon daal nga bàyyi la des ñeent rawatina nag fekkee daa fekk biir lislaam booy takk soxna lu mu bari ba bopp ñeent wala boo naree def takkaat keneen ni nga ko waxoon léegi nga bàyyi ci kenn ba mu iddoo ba idda ji jeex te loolu nag loolu masala bu xaw ma teeylu ndax idda léeg-léeg day mën a yàgg suñu sax bi ko xam ne idda ci jigéen ay xeet yu bari la yoo xam ne mën naa am ka nga bàyyi bu fekkee day iddoo bi nar a gudd moom kon xëy na bala ngaa war takkaat la yàgg ndax jigéen mën naa dem ba iddaw lu jógee at wala moo fa bu xëyee nag kon te idda jël na yàgg daal di gis ne kon lu mat a teeyul daal lu mat a setantal daal loo xam ne koy def ne war ngaa gis su baax a baax ndax la ngay def mu doon lu tege ci sariya lu yoon moom su defee doom ci juddoo tam fekkee moo ko teyoon xam ne amuñ benn maanaam benn lënt am ci woon doom ji moom du ko wax doom juddoo ci sëy bu dafa suut moo tax juróomeel bi du ko soxla fasu fekkee kon moom xamoon na ni kii ab juróomeel la mu takk ko lu ci mën a juddoo tam am benn effet ci sëy bi daanaka day mel ne koo xam rek ayaasu billaahi bi doon ko yàlla wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne ndax ndagat na yéexee cangaayal janaaba nig ba tisbaar jot te amee janaaba ci guddi gi yéexee ko ba tisbaar jot moo xam ci koor la wala ci dul koor. waaw sëñ Cheikh de li ñu gën a doon ay teggin gën a rafet gën a umluwaa mooy ku yore janaaba gaaw yëkkati ko mooy gaaw sangu janaaba gi dañ ndax nga nekk ci laab xam jullit yi fu mu toll na ci laab day loo jariñ ci moom loo xam ne yeneen bi santaane woon lu mu bëggoon la ni mu laaj nag fekkee yàlla dogal janaaba ji nekk ak moom ba tisbaar tam kenn bu doon koor moom koor teewul koor gi baax na xëyee janaaba yàqul koor waaye nag dañ ci mën a déggale kon moom xëy na julliwul suba xam nga loolu tam mbir la mu doy waar ñàkk julli suba tam ndax bu julliwul suba faaw mu laal ndox dindi janaaba yi mën a julli suba ginnaaw daa topp tisbaar nag muy door a sax bu dee mel ne kon suba gi moom rawal na ko te loolu tam lu ma tam mooy doon wax julli suba dafa am waxtu war na caa góorgóorlu ba julli ko ci waxtoom wala bu doon nelaw saa yu jógee rek mu daal di gaaw dem sangu dem julli suba fay suba gën
balaa tisbaar ak si fekk mu nekk ci laam bu fekkee nag daa war ay ngànt mel ne nelaw jàpp ko ba yàlla dogal yëngu ba tisbaar jot mu door a yeewu boobaa moom fekkee nelaw ko yóbbu woon loolu du ci am bàkkaar ndax daa am ñoo xam ne suñu borom di bindal bàkkaar muy kuy nelaw ak ku juum ak ku fàtte te ñoom kenn du bindal bàkkaar waaye fekkee moo ko tey daal daa xaw a diib rek ak xaw a sàggan ba tisbaar bi mu door a sangu kon mën naa am bàkkaar ci ñàkk julli suba ci waxtoom bi tawte koor gi dara koor gi mën naa am julli day baax ndax xëy na ba yàqul koor wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa faatu ñu denc ko te kenn julleewu ko. waaw sëriñ Cheikh bi loolu ci fiqhul Maaliki li ñu ci wax mooy sañs na ko jullee ci barab dañ koy fekk ci bàmmeel bu jullee ko foofu feeg demuñu ba jàpp ne jëmm ju soppi ko ne wala mat am ñu ne feeg matu weer fekkee ba ko dencee nag ak bu ñu yëgee ne julleewuñ ko mën na weer boobaa moom xëy na la fës mooy ñaanal ko waaye jullee ko moom day daal di faat waaye feeg matagul loolu moom donte kenn la sax mën naa dem taxaw ci barab ba tiim ko jullee ko fa mel ne moom la tiim rek bu dee mbooloo la ci tamit dama dem jullee ko ci barab boobee ndax sax na ci hadiis ni Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na soxna soo xam ne nii ci ansaar la bokkoon ba mu génnee àdduna da koo jullee ci bàmmeel da ko tiim ci bàmmeel mu jullee ko mu xaar yi sukkandiku ci hadiis bu kon ne koo xam ne denc nañ ko yàlla da ko judd ko woon jullee sañ si ko fekk ci bàmmeelam ko jullee ko tiim ko jullee ko léegi ma tegul weer wallaahu muwaffiq as-sawaab. mbokk mi day laaj nee na lan mooy àtte koo xam ne dafa takk jigéen ginnaaw bu mu ko listixaaree ba noppi yàlla dogal nag nee na ñu dem ba ca yàgg ay mbiram xaw a jafe lool bàyyam dem ci ab seetkat bi ne ko sa doom jiikat bu fekkee fasewul soxna si liggéeyam di jëm kanam nee na doom ja fase ko waaye ba mu ko fasee tamit taxul nee na melokaanam soppeeku taxul mu jëm kanam daa mel daa gën a dellu ginnaaw nee na mu bëgg a takkaat soxna si nag bàyyil nanguwul mu ne kon nu muy def. waaw sëriñ Cheikh de bàyyi bi dem ci loolu kooku ñu mën a jëm koy wax ak bisaani ka loolu yu mel noonu loolu am mooy yàlla la ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatun arba'iina yawman muy hadiis bu gën boo xam ne Imaam Muslim boo génne wax ne ku dem ci ku mel noonu di def seet yooyu nga laaj ko dara lam la wax nga gëm ko da nga toog ñun fan yoo xam ne sa julli kenn du ko nangu kon bàyyi li waroon dem ci kenn di ko laaj yu mel noonu li waa borom soxna si nag takkoon soxna si def moom sunna la mooy istixaara wala nga takk soxna nga def istixaara ci boo xam ne sunna jàngale na ko te Yonent bi alayhi salaam daa ko jàngal saxaaba yi dañ daan jàngale Faatiha noonu la leen daan jàngale istixaara di wax ne ku ci am soxla ci yéen bala nga caa dugg na nga def istixaara kon li mu njëkk a def moom baax na mooy def istixaara waaye nag ñàkk dëppoo bi mu ne mel ne da ko dëppootu soxna si tax ñuy def yu mel nii itam bàyyi bi di ko xëy ci bàyyi soxna si bàyyi bi kon moo jóg foofu pour loolu jëfandikoo loolu waaye nag bu fekkee borom kër bi dégg na waxi bàyyam ba bàyyi soxna si noonu parce que day daan tàbbi kon seen diggante daal di jeex moom fenn ndax parce que moom ci loxol borom kër bi la nekk saa yu wàccee rek moo xam lu tax mu wàccee rek moo xam dégul bàyyam tax mu wàccee wala moo daa xam ba dem ba gisal boppam daa mën a bàyyi saa yu bàyyee rek parce que ma daal lay dog li mu wax nag dafa bëgg a jëlaat ndax xëy na situation yi soppi ko wul mooy li ñu wax léegi rek mooy dafa sukkandikoon gëm yàlla rek bàyyee boppam yàlla kon mën naa am loolu xew waaye ginnaaw teg na ko ci ay caaxaan ba def li mu def ba sëy ba jeex bu bëggee takkaat nag du caagin lu la yombe nag caagi day dem rek ñu daal koy bayaat ndax na mu wàccee woon dañ koy xool moom borom kër bi na mu bàyyee woon soxna sa faaw ñu xool ko gëstu ko ba xam ndax da koo bàyyi woon pasem pay li wala da koo bàyyi woon passé moo xam ne mënatu ko fay li ndax passé ngeen ku bari jànge da ci am yoo xam ne bu xasee am rek mënootoo fas sëy bi ci loolu jigéen ñi amaat borom kër ci diggante bi ba borom kër ba tàggoog moom mu door mën a jël si dikk fekkee nag moom ñu bàyyi woon soxna si da ko bàyyi ci anam googu nga xam ne li ñoo xam passé bu dog la taaxu salaas kon soxna si dama dellusiwaat ci moom li fii mayu ñu ko beneen borom kër ba mu tàggate kooko seq ak moom ba mu tàggate kook moom ci am duma doon na moo xam
kooku da koo bàyyi wala yàlla dogal borom kër bi génn àdduna bu idda woo ba iddaam jeex kon dañ ko mayaat kii ci mu doxe ak can am kilifa ak wala sàtt si dañëwaat bu fekkee nag na mu ko fase woon mu àndoon ak sogom ba xam ne fase pay la ko fase woon te mu xam ko loolu jafe xam la loo xam ne lu ma tey la ndax fase pay li day loo xam ne ni borom yenn borom xam di wax daan ku ko xamul du ma la defal sama parce ndax day lu mat a xam ndax daa bari ay sàrt yoo xam ne bala ma nekk parce que fay la da see daje mën nañ jàpp ni rek moom mu yéene ko ci xolam ne fase mi benn yoon rek laa ko yéene fekk mos ko fase lu jiitu loolu ak yenn sàrt yi ci ànd yëpp bu fekkee am na nga xam ne daal yàlla dogal na moom fase mu mel na fase te bëgg koo takkaat kon ñaareel mën naa am bu fekkee idda ji jeexagul mën na ko fay bu yàlla dogalee idda ji jeexit mën nañ ko mayaat ci beneen pas-pas bu yees ak beneen yeneen ten bu yees waaye du jar geneen góor di fa doxaat boobaa nag ndigalul waajuram ci demal takk soxna si du ci am benn jeexitam ndax góor moom ndigalul waajuram ci takk soxna du ci jaar jigéen lañ wax ne maanaam kenn sañu ko maye te bàyyam àndu ci waaye góor moom bu xasee majeur mën naa takk soxna te bàyyam àndu ci li gën a rafet nag mooy mu waxtaan ak bàyyam nga déggoo ndax topp waajur tam dafa bokk ci li islam santaane waaye nag islam joxul waajur àq ju toll soxnaam bëggee takk soxna mu tere ko ba bu takkee bu baax te bu doom ji déggaloon bopp takkit sëy bu baax xanaa kay dafa def geneen mooy yàlla mooy ñaari waajur te loolu dam bàkkaar bu rëy mat a moytu la mooy waajur moom it dafa mat a moytu ndax buñ jàngee ci alxuraan fekk na ci laay yu bëri ba ko ne wa bil waalidayni ihsaan la ñuy dégg mooy rafetal dañ ciy waajur kon daal li gën mooy nit ki moog waajur ñu teel di waxtaan ci yu bëree bëri ba juyoo ba jàll seen diggante loolu lépp maanaam ñàkk waxtaan ko andiwoon wala ak juyoo rek ba yooyu am ci waaye xëy na bu ñu ko teeloon waxtaane dañ ma seet nañ ci yëntee mbir mi tudd ak si fii wallaahu ma faq sawaab. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne bi muy xëdd booba ñu ngi noddu suba. waaw sëriñ Cheikh de noddu gi daa bokk ci mandarga yi nga xam ne fajar dugg na ndax tënk bi mooy fajar duggee rek donte noddu na te xam nga ne fajar xas na xar rek boobaa am koor gi day tàmbali boo lekkatee koor gi wala nga te xam di xeet lekk la xadd nag moom sunna la soo xam ne sax la te lañ ci yonent bi gën a taam moo ñu yeexee ko taaxiiru suhur ñu ko jàngi te suhur si xadd daa bokk ci sunnay koor mooy booy xadd nga bàyyi ba waxtu wi des tuuti waxtu wi naa jàpp jot des tuuti nga door a xadd itam mën naa nekk ci mos dara rek naan ndox wala lekk dara lu mu néew néew boo ko defee nga jëfandikoo sunna xadd lay daal tudd def nga sunna si loolu nag boo koy def dañ cee bëgg diggante bi nga koy defal diggante bi fajar di xare lu mu gàtt nga mën faa jàng juróom fukki laaya yu alxuraan noonu la ko saxaaba bi daan nag naan wax ne maanaam bu ñu masaan bàyyi lekk jàpp maanaam ak fi ñu noddi nodd gu mujj gi daañu fa mën a jàng juróom fukki laaya waroo xam ne tam bu ñu ko xaymaat ci wàllu minute yi yooyu ñu gis ne kon du sole fukki minute moo tax ñaare diggante fi ñu naan jàpp jotal fi ñu noddi nodd gu mujj gi ci fukki minute lañ toll fukki minute yooyu dañu ko def ngir léemtu ko waaye dog gi jàpp gi dëgg fi ñu waree mooy bu fajar xare moo xam ci nodd nga ko xamee moo xam ci benn mandarga ko xam ndax mandarga yi xam ne fajar xar moom nodd benn la ci nodd sax mën naa bañ lu mandarga ndax kay nodd bu fekkee xam wax dëgg-dëgg mën naa nodd fajar xëy mën naa dem ba fajar xar weesu loolu nodd kon nodd gi moom mandarga la ci waaye mandarga mën a gën a wér mooy ñu njàngale ci téere yi te mooy ni ñu ko xamee ci asamaan si kon kooku ngay laaj sëriñ kooku di laaj sëriñ Cheikh wax ne maanaam bi waxtu xadd di jot jàpp daa jot moom kii fekkee wóor na ko ne da ko wóor ne moom bi noddukat bi nodd fekk na fajar xar mën na teew koo lekk kooku moom kooram bu baax kooram day fekkee sax moo tay def loolu jëf-jëf yi da ciy boole kafaara ndax weeru koor boo ci dogee te tay ko ci lekk wala naan wala booloo da ngay kafaara kon nag fekkee moo ko tay di kafaara fekkee teyu ko nag moom bis boobu de bu koor gi jàllee da koy fayal rek waaye du ci kafaaraante kon daal lémtu ci diggante bi yoo xam ne jàpp jot na ak fi ñu noddi noddu mujj gi lu mat bàyyi xel la ba yu mel noonu bañ a dal kenn ndax war ba noppi te war bi ci am sikki sàkk baax na baaxul loolu ñàkk lémtu moo koy andi wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne ndax góor dana am bakkaar
su fekkee ne soxnaam moo ko sàkku ngir mu ànd ak moom góor ga lànk ndax daa mel ne liñ gën a dégg ñu koy wax mooy su góor sàkkoo soxnaam soxna sa lànk da cay am bakkaar mu ne kon ndax bu fekkee safaan bi la nag jigéen ji moo soxla góor gi lànk bañ a ànd ak moom ndax góor ga dina ci am bakkaar. waaw sëñ Cheikh da nit ki ak soxnaam lañ ko sant mooy mu koy jox si rawatina bu fekkee daa yor ñaari soxna ñett ba ci ñeent kenn ku ne mu jox sa ay gën a borom xam-xam yi jàngale mooy mu fekk fa mu nekk ak moom ci wax jamono yi nga xam ne moom moo aaye mu nekk ak moom la ñuy fekk nag sàttuñ ko ci waaye da bis boobu moom na doon bis boo xam ne moom soxna saa koy moom nii mu laaje nag li borom xarit wax mooy illaa an xasada al idraara biha bu fekkee ñàkk ànd ak moom góor gi da cee bëgg a lor jigéen ji koo lor rek tax moom mu def ko ba am ci bàkkaar dañ koy forcé mu ànd ak moom ndax ba waa tooñ la ko foofu sax borom xam ne dañuy gëstu yu bare bare diggante nit keeg soxnaam mu war a dem yooyu ku mel ne Ibnu Hazm moom dem na ba ne nit ki bu yoree soxna te amul benn gànt war na saa yu laabee balaa gisaat baax mu wéet ci moom wéet ak moom noonu la ko gisee ndax daa sukkandiku suñu borom ne fa izaa tatahharna faatuuhunna min haysu amarakumullah bu seeni soxna buñ laabee ba baax ba jeex na ngeen am nag ñoom ci leen yàlla sant mu sukkandiku di wax ne kon diggante baax bu nekk maanaam bu jigéen ñi laabee balaa gisaat baax bu borom kër amul benn gànt war na ci yàq moom loolu. am ñeen borom xam yoo xam ne dañuy wax ne muy imaam Ibnu Ahmad ibn Hanbal moom daa wax ne daal lu ñu ñeenti weer yooyu daal nañ ci ànd ak soxnaam mu sukkandiku ci ñuy wax ilaaw mooy ngiñoo nit ki bu giñee du laal soxnaam dañ koy may gàpp ñeenti weer bu ñeenti weer yi matee te laal soxna suñu doon leen tàggat parce que dara am waaye fekk ba dëggul ñeenti weer mën naa nekk soxnaam mu sukkandiku loolu ne kon ne xëy na mën naa toog lu ma ñeenti weer yoo xam ne fekkee soxna suñu ci loolu mën na ci am ay ànd moom ku mel ne Imaamul Xasaali moom ñu ko tënk ci ñeenti fan la ko tënk sukkandiku moom it ci ne comme góor sañ naa am ñeenti soxna kon day war a ne kon soxnaam su nekk war naa ñeenti fan yi de mu wéet ak moom ala kulli xaal bi sëriñ Cheikh daal ànd diggante nit ak borom jigéen ak borom këram wa aashiruhunna bil ma'ruuf yooyu alxaal sant mooy nam gën a rafet ak gën a yàlle gën a silwisi gën a am sutura loolu la ñuy sant waaye ànd bi dëgg-dëgg sax la ci ëpp solo mooy seen diggante ak dëppoo am ci ak jubóo waaye bu lu amee rek yu bare bare xëy na soxna si mën na la koo muñal waaye boo ko bëggee dëngee wala ñu bëgg koo kii rek mën naa am tam moom sàkku ay droit te boobaa day am ci àq nga jox ko àqam yooyee wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne koo xam ne day julli topp ci imaam joo xam ne dafa xaw a gaaw bi ñu agsee ci toogaay bu njëkk bi di taaya laataa muy noppi ci taaya ji moom imaam bi julli mu ne ndax kon moom day dagg taaya bi rek dama fekk ilimaan bi wala mën naa àggale taaya bi. waaw su fekkee kooku day fekk ilimaan bi day dagg taayam fekk ilimaan bi moom gaawaay bi loolu lu ci sàtt mu ñàkk ko topp ndax ilimaan bi moom boo xasee kàbbar rek kàbbaru àlmal da nga koy topp ci lépp ñu ko waxoon ci laaj ba la weesu woon boo ko jiitoo ci kàbbaru àlmal loolu sëlma sax du yàqu yeneen ponk yi si itam dog ci topp wante la muy def daa gaaw lu teere nga ànd ak moom ci gaawaay boobee ndax am na ci yoo xam ne moo la koy gàddul moom ilimaan ji la koy gàddul bari na yoo xam ne nii ilimaan da koy gàddul maam moom bu ñu àndee bokk na ci li mu wax léegi muy taaye ji bu ko daggee fekk ilimaan tam bu tey bu dem baax na wax ilimaan bi mu ngi ci gàddul taaye ji bu ko deful tam moom maam moom mi du yàq la di dem wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne koo xam ne dañ koo jox benn marchandise ne ko jaayal ma ko ci nàngam mu dem jaayee ko lu ëpp loola ndax kon loolee ca tegu ci njëg bi moom dagan na mu lekk ko wala déet. waaw sëriñ si da ko wakiil lañ koy wax al wakiil man koo xam dañ ko wakiil ne ko jaayal ma marchandise sàngam kooku liñ ko sant mooy mu tënk ko ci borom alal ja la mu ko sant ne ko jaayal ma la mu ko ne ko prix bu mu ko jox mu tënk ci loolu ñoom nañu wax ne borom xam-xam yi xaw wax ne lim soñu daal moo jaayee ko lu yées prix boobu ndax boobaa day lor borom marchandise bi waaye nag sañ na koo jaayee lu ëpp
prix bi ñu ko joxoon moom gisee prix bu boo xam ne moo dàq bi borom marchandise bëggoon sëñ na ko jaayal ndax boobaa njëriñ mooy borom marchandise bi waaw daal waaye nag li mu laaj bu ko jaayee tam moom wakil rek la te da ca tege ci bénéfice moom borom marchandise ne ko moom moomu ko bu ñëwee wala bu demee ba ñëw di ko ràggal kon da koy nag marchandise bi kat yow da nga ma ne woon jaayee ko junni yàlla dogal na gis naa client bi moom ñaari junni ma far naa ko jaay ñu ngi nii moom borom alal jëm moom xaay moom la ci tege ñaari junni moo koy moom xëy na nag mën naa mu yëkkati dara jox ko jox xarum bu sedd waaye moom suñu jékki-jékki dagg loola rek téye ko te borom ko wakkiloon alal yëpp ñu jox ko ndigal moom laa wax moo tax mbokk mi day laaj mu ne ndax dagal na ci koo xam ne day jàng mu bañ a julli jublu ajuma maanaam bu fekkee ne heure bi ñu julli ajuma day fekk moom mu nekk ci barab ba muy jàng. waaw sëriñ Cheikh de ngànte ñàkk a julli ajuma lim nañ ko waaye boolewuñ ci loolu mu wax la muy sàkku xam-xam lu baax la njariñ waaye nag ak gut ci jox la ngànt nga bañ a julli ajuma ñoom daal liñ wax ci téere borom xam-xam mooy lu mel ne tawat koo xam ne tawat la bu mënta julli moom ajjuma wàcc na ko day julli tisbaar ba tey lu mel ne ab tukki daa tax julli ajjuma wàcc ko fekkee daa jóge ci daa dem ci dëkk boo xam ne dëkk fa nekk fa gan sañ naa bay julli ajjuma te julli tisbaar waaye nag ñàkk julli ji ajjuma ngir njàng ma rek xam naa loolu nag léeg-léeg mën naa am ndax université bi ñu ndoo léegi laïcité bi dox ci réew bi tax na bare bare dañ ko sédd islam ak cër waaye jàpp naa ne suñu réew yi am na ci yoo xam ne nit ñi xëy na ñoo xam seen àq seen droit yooyu nga xamoon dëgg-dëgg ñu bare daañu ko mën a lijjanti seen bopp ndax kenn di jàngal fekk mën na am julli li loolu sax Sénégal li ñu wax ne 95 julli mën naa am keneen di jàngal julli defe naa ne ñoom étudiants yi di jàng ci moom buñ manqué ñëpp ne ko dañoo bëgg moom nga may ñu julli ci loolu yar awru Sénégal yi boo ko bañoon tam ñu gedd ko ba dem julli ci dem boobaa faw day am droit mu defaat ko wala ñu dem ci kilifa yi géer yi yël jàng mu baax ko boobaa moom mooy toll ndax ñu seet àq la xam naa ñu bari dañ ci ñàkk manqué rek waaye buñ kenn bëgg rocc ko dem nag moom mën naa moom dañ ko defee waaye buñ ci manqué ñun ñëpp ñaan ko bëgg a julli ci àjjuma daga naa ne faw may leen ko beneen ko muy itam bu ñu àndee julli génn dem julli ji du ci man dara ala kulli xaal daal bu ñu toogee ba ñu julli moom nga xam ne am nañu am dakar ci loolu ñàkk julli àjjuma tam nag bokk na ci nga xam ne ñeen julli en charge daal tëkkoo encore na ci wax ne sax sama xalaat ci àjjuma ak si ma dénkan ci mu jiite nit ñi ma génn ku ma fekk sa kër nga toog julli jiwoo te amoo gànt ma lakk kër xam ne kon tuy xuppaay lu rëy xuppe ne woon xuppoon nañ xuppe lu rëy daal ñàkk julli àjjuma daal moom ci ëpp ko amul gànt lu ma tamaytu la kon ñu sëriñ Cheikh li gën ci ñoom mooy ñu fexe ba emploi temps bi ñu leen di jox ñu bàyyi ci xel waxtu àjjuma loolu moom wax dëgg yàlla suñu réew mi dañu ko war a bàyyi xel bu baax a baax islam daal joxal ko gëdd xam ne am na ci yoo xam ne que boo ko caaxaan ñi nga xam ne ñoo jiitu jàngukaay yi liggéeyukaay yi ñu bàyyi xel waxtu àjjuma bu ñëwatee ñu may seen emploi seen étudiant seen élève ñu may leen waxtu bi mën a julli ci dellusiwaat bu yàq dara ci liggéey bi te day tax mu gën a barkeel tey day tax seen diggante seen borom seen xel gën caatal xam ko sàkku xam-xam ñëpp war a jàmm yàlla waaye kenn wóolu caaraw ndax wattaqullaaha yu'allimukumullah man bëgg am xam-xam day ragal yàlla di ko jaamu mooy tax suñu borom xam-xam sa xel wallaahu muwaffiq as-sawaab. laaj bi ci topp nee na koo xam ne dafa fekk imaam ci rakka bu mujj bi mu ne kooku bu imaam bi sëlmalee nan lay mottali julleem. waaw sëriñ Cheikh de bu fekkee daa fekk ilimaan ci rakka bu mujj bi te yàlla dogal na moom bi ilimaan di rukkoo fexe na ba sëgg jàpp ci wóobu ilimaan loolu siggi kon rakka boobu da koy limaale moom ci julli gën a bokk bu ilimaan sëlmalee day fay la ko faatoon rek fekkee julli ñeenti rakka la ñeenti rakka ko ci raw fekkee julli ñeenti rakka la ko timis ñaara lay fay bu dee julli suba mu fay benn bu fekkee ne daa ñu fekk ilimaan bi di rukkoo te yàlla dogal na muy sëgg bi mu laata jàpp ay wóobu ilimaan bi siggi na ba tàmbali sujjóot du tee day koy topp rek bu koy day koy topp ànd ak moom ci la muy def ba mu sëlmal bu sëlmalee nag mu tëb julli mel na kuy door a tàmbali julleem xanaa mu bàyyi xel ne du kàbbar am na moom du ko defaat ndax muy dugg julli defoon na ko
kabar am na lan defaat waaye wala la des si julli gi da ko defaat day julli ñeenti rakka yu ma sëkk mu waroon mu taaye fa mu waroon na ko def ko bu dee julli ñeenti rakka loolu day julli ñeenti rakka loolu sëriñ bi wax na ko ci aljawhar fi wax ne waxul liman adraka fii tashahudi imaamuhu xum wa salaataka tadi boo fekkee sa ilimaan di taaya àndal ak moom ci taaya ji waaye nag bu sëlmalee jógal àggale julli gi mel na da ngay door a tàmbali yow mel na foofu nga fekk ilimaan ji wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne lan ngay laabire koo xam ne léeg-léeg xelam day xalaat ci yàlla ci jëmm yàlla mu koy xalaat yu ñaaw wala léeg-léeg xelam day xalaat ci nit ñi xalaat yu ñaaw lu ngay laabire. waaw sëriñ Cheikh nga xalaat si diggante sa borom moom ci baax mooy sax suñu borom li ñu sant mooy tafakkaru fi maxluuqaati wa fi zaati na ngeen di xalaat ci sama mbindeef yi te bañ a xalaat sama jëmm yi ndax dégg suñu borom bi sell boo xam ne xel àgg ci yombul waaye boo dee xalaat ci mbindeef woon mën ngaa dem ba seef gën a yokk kon kooku ne musul seytaane xam ne pexe seytaane moo koy jax-jaxee ba muy def loolu di ko musul fu mu toll di ko jéem génn ci xelam mbokki jullit tamit mu ngi rafet njort ci ñoom doy ñaaw njort ci ñoom ndax xalaat yi ñaaw si mbokkum jullit xeeti ñaaw njort la ñaaw njort xam ngeen ne lislaam inna ba'da zanni ismun lenn si ñaaw njort yi day indi bàkkaar kon daal sëriñ si kooku li ko war mooy diggante na borom mu koy tuub di sellal musul seytaane saa yu lotee ñu mel noonu lotee ci xelam mu gaaw génne ko ci xelam musul seytaane diggante mi nit ñi tam mu rafetal njort ci nit ñi am ci ñoom yaakaar day bu defee mën naa mucc ci yooyu waaw moo fax di sowal. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci suba ci jàkka ji nee na ñaar rakka yi muy nuyoo jàkka ji ndax dana taxawaay ñaar rakka yi fajar yi. waaw sëriñ Cheikh de ñaari rakkaay ñu jàkka mën naa wuutu ñaar rakkaay fajar boobaa ñaar rakkaay fajar lay def mu wuutu ñaar rakkaay julli ñu taxit maanaam nuyu jàkka ji fekkee daal ñu ne noonu suba ba noppi mu ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji fekk taxawale ko julli suba bi kon te julliwul woon ñaar rakkaay yu ci këram kon mën naa def ñaar rakkaay yu mu wuutu taxiitu masjid bi bu ko neexee tam mu toog ba def taxiitu masjid foofu moom fekkee defoon na ko ci këram loolu ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji te fekk taxawale ko julli farata ji kon mën naa toog rek xaar ba neggandiku bañ taxaw julli farata ji mu ànd ak imaam julli wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng xam-xam médecine ndax may nañ ko mu jël leen mala yi fekk mu ngi dund sax mu dagg ci moom ab cër wala muy def lu mel ni autopsie daal pour di jëfandikoo lam jàng. waaw sëriñ Cheikh day autopsie boobu mu wax li ci borom xam-xam yi wax rawatina ku ñuy wax alwaaba sooy daal benn teg di ko alfiqhul islam waa dilatuhu ndaa wax ne dagan na xayawaan ñu ci def autopsie na ngir jàng si ñu jàng na si moom nañ koy def dañ ko ayoo baax a baax loolu nee na dara néew ci fekkee dañ caa jubloo jàng xam-xam xam naa li ñu ci wax rek muy waxu xayul bi moo ci xaw a indi jafe-jafe tuuti fekk muy dund muy dagg ay cëram daal loolu moom buñ méngalee hadis bi yonent bi waxoon ne inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in fa ida qataltum fa ahsinu alqitla wa ida zabaxtum fa ahsinu zabha wala yuxidda ahadukum sufratahu wala yurix tabiatahu hadis boobu li ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant mooy lu ñuy def lu ñuy rafetal ko lu ñuy def rek nañ ko def ci anam gën rafet donte dañuy rendi sax nañ rendi ci anam gu rafet boo demoon ba rey ak sam nga rey ci anam gu rafet bokk na ci rendin wu rafet mooy jumtukaay bi ngay rey nga ñawal ko ba mu ñëw nga xam ne li ngay ren du yàgg kon day mel ni ni mu waxee bu fekkee dañ cee jublu xaywaan bi dund ngay dagg ci moom loolu moom xeeti tansib la bokk te loolu dañ ko tere woon bu fekkee daal mën nañoo rendi xaywaan ba bu mu dee ñu door a koo tasriix maanaam fees ko seet la ci bëgg gëstu moom loolu moom dara new ci moom sax àgg na ci wax ne doomu aadama sax ma sa ko autopsie bu fekkee daa am nañu gëstu ci moom ban maladie moo ko yóbbu moo tax mu faatu wala ma dara am ak tooñ boo xam daa am te am nañ ko ci taqal te buñ deful noonu duñ xam ba xam boo ko wala def ko lu mel noonu dagan kon
ñu tasxiix jusatul insaan mooy doomu aadama ñu defa ko autopsie bu dee xayawaan bi moom xam naa li ci am jafe-jafe rek mooy muy dund ngay def ko nga koy def noonu di dagg cër yi di xool fekk muy dund loolu moom day mel ne bu ñu méngalee xadiis bi ak maqaasidu saako daal lu war a mën a nekk kon la gën a rafet mooy ñu rendi ko ba noppi su ko defee nag lañ soxla ci moom ci gëstu ñu dugg gëstu wallaahu moo fekk sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci nit bu jullee naafila ànd ak imaam ba àgg ci safa mu julli safa ba noppi bu witar ji mu bàyyi ko ba ca këram door ko faa julli. waaw dagan na Sëriñ Cheikh muy lu mel ne tarawih yi ñuy def ilimaan yi ñoom ñaar dañuy def tarawih dem ba witar door a bàyyi witar boobu nu muy benn rakkaat benn boobu bu fekkee daa ànd ak ilimaan yi def ko ci fañ doon jullee kon moom du ko baax ndax dafa am addis bu ñëw boo xam ñaari addis yoo xam ne dañuy mel ne lu xaw a jiw ko benn ba dafa ne laa witraan fii laylatin benn ba ne ijaalu aaxira salaatikum al witraan maanaam guddi mënu si def witar ñaari yoon genn guddi beneen addis wax ne bu ngeen di julli na ngeen def witar mu mujj seen julli xam nga loolu nag boo ko andi day xaw a andi tuuti juyoo ndax day mel ne kon sañoo boo xasee witar kon doo ko mën a baamuwaat moo tax borom xam-xam wax ne kooku xam daal nag ilimaan ji def tarawih yi muy naafile yi ba ilimaan witar maanaam mu gëm witar bi kon bu delloo këram bu bëggee julli keneen julli mën na ko julli moom am na sañ-sañ julli yeneen naafile yi bëgg julli ci këram waaye nag day bàyyi witar du ko defaat moom witar la du baamu ndax moom kenn du julli ñaari yoon am na tam ñu ne li gën daal mooy mu bàyyi bu ilimaan di witar moom mu bàyyi ilimaan witar ak ñi bëgg ànd mu ànd moom te moom mu bàyyi rek bu fekkee daa bëgg julli yeneen julli ci këram bu demee ba ak këram nag julli yi war a julli yëpp des witar mu mujj si ak julleem boobaa kenn ku ne daal ku ci def lu ne rek am na foofu sukkandiku ci addis kon daal li tënk-tënk bi daal moom mooy fekkee witaroon ci jumaa ji wala jàkka ji door a dem këram moom buy naafi sañ naa naafila ko neex waaye nag bu mu baam soxla witar ka fekkee witar woon nag ànd ak ilimaan bi nga xam ne ilimaan di witar daa toogal moom di def leneen kon bu demee ba këram ba julli ba noppi la mu bëgg a julli ci xeeti naafila mu tëje ko witar fekkee natu naafila mu daal di witar moom ndax witar moom daa nekk sunna mu akkada fekkee def ko ànd ak ilimaan bu dellu kër na ko def kon wallaahu moo fex na sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor su dee xët yi dégg ñu ne jàpp jot na moo àggalee lam doon lekk wala lam doon naan wala bu déggee ñu ne jàpp jot na dafa war a daal di yemale foofu la muy lekk wala la muy naan. waaw sëñ bi mu aju ci moom ak wóolam fa mu doon ndax bu ko wóolam ko def ci xar na moom sëñ bi te lekk sëñ bi naan lu mu doon def dafa lekk saas ko tayee def ko rek koor ga du baax korom day daal di yàqu ci loolu mu def waaye nag biñ ko waxoon ci laaj bi weesu woon noddu geeg jàppale nag yooyu yëpp xeeti màggal gi ñu xamee waxtu rek la waaye fekkee mën na ko xam ci xamam boppam moom ci loolu sukkandiku waaye nag déggee ñuy noddu te moom xamul waxtu bi kon la war ci moom mooy mu daal di bàyyi la noonu def lépp ci xeeti jëfandiku yooyu ndax korom lañ yàqu fekkee dëgër na bopp lekk wala mu naan te dégg noddu guddi gi boobaa korom day daal di yàqu wallaahu moo fex sawaab. mbokk mi dee laaj mu ne ndax war na ci ab jullit mu tënku ci benn ngir su demee ba àgg ci masala boo xam ne gisul lu ci am ngiram wax waaye gis na lu ci meneen ngir wax mu jëfandikoo la ca meneen ngir wax te fekk ne moom mi ngi ci beneen ngir. waaw sëñ bi tënku li ngir di nekkul lu mën da yàq waaye nag amatu naas mooy ñi nga xam ne xëy na soreeguñ ci wàllu fiq lool liñ leen dénk mooy ñu tënk ci ngir ndax ngir yi ñi ko tëral moom xam nañu àtt yi dina xam ne war a demee ba boo ci tënkoo rek da nga mën a dimbali sa bopp bu fekkee nag àgg ci mën a gëstu ci ngir yëpp moom boobaa tënk ngir waratu waaye nii mu laajee nga xam ne daa tënk ci ngir sàngam waaye dag àgg na ci masala moo xam ne nii xëy na gis na ma ngir wax ci leneen te loolu gën koo jubu ci fa mu toll noonu loolu kenn du ko tere moom ndax ñun ñëpp nag ci dëgg lañ nekk masaay bi yëpp mooy yi ñu xam bi ñeent biir yi wala yu dul ñoom sax ci masaay bi ñu xamoon yëpp ci dëgg lañ nekk kenn ku ne ijtihaad nga def ba génn say ahkaam teg ko ci wér kon boo jàpp rek mel na nga jàpp nga ci wér boo demee ba ngànt waral tam nga war a bàyyi sa masab jëfandikoo beneen masab te fa nga ko teg doon fu wér loola moom dara newu ci dañ bañ daal mooy def li ñuy wax talfiq mooy ngir mu ne nga jël ci at yëpp looy defoon rek da ngay cof fee cof fële dajale loolu def
loolu dañ koy bañ mooy talfiq waaye dem ba ngànt jot la nga gis ne àtte bi moo gën a dëppoog sa mbir nga jëfandikoo ko waaw moom dara ñëw ci kenn du ko tere wallaahu ma faq sawal. kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa nekk ci kër goo xam ne dafa mooy yàlla ndax bu fa jaamoo yàlla jaamu yàlla gi dina wér. waaw suñu seex de jaamu yàlla gi de ñaar yu bokk la ndax mooy yàlla gi moom da ko war a tugg bu réwéne bu ko tuubee tugg sell suñu borom mën na ko jéggal waaye nag du caagi nag day daal di bàyyi fa mu nekkoon daal di dem feneen teew na borom xam wax nañ ne bu fekkee day barab boo xam ne ak mooy yàlla dafa bari te mën faa jóge dem ci barab boo xam ne dañ fay topp yàlla loolu li gën mooy li ñuy wax ay diritu bu dee barab boo xam ne mooy yàlla dafa bari lool ba daanaka topp fa yàlla yombut te nga am mën a jàppandik mën a jógee foofu dem ci barab boo xam ne ñuy jaamu yàlla fa nekk kon dañ lay digal nga gàddaay dem ci barab boobu nga xam ne fa nga gën a mën a jaamoo yàlla waaye nag bu loolu amul moom fi mu nekkoon mooy yàlla bi fekk ko fa tam déet nag mën na faa wéy rek nekk fa nag te tuub gu mooy yàlla ko ñu te jéemoon topp yàlla ci kem kàttan rek bu ko defee yàlla mën naa nangu ay jaamu yàlla am lam mooyoon te mën na ko jéggal wallaahu moo fekk la sawar. kii moom day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa ameel bor mbokkum jullitam ndax su wooree yàlla dina nangu ak kooram. waaw ñaar yu bokkul la di sëriñ Seex ndax fay bar moom day àq joo xam ne daa war sa diggante ak ki nga ko yoreel bor moom yonente waxoon na ci benn hadiis matalul xam ni zulmun boo woomalee mën a fay te fayoo yaa ngi tooñ kon ñàkk fay gi moom bàkkaar la waaye nag du bokk ci yàq koor yitewutu koor gi dara moom tolloo nag boo wooree nag loo gën a mën ci ay jaamu yàlla ak sellal say jaamu yàlla day gën a baax rek tax koor gën a sell waaye teewut loolu nga def noonu moom bàkkaar bu beru la wax na ko war a tuub yitewut ak jaamu yàlla gi nga nekk muy koor gi dara yàqu ko wallaahu moo fekk la sawar. mbokk mi day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa woor mar wu jéggi day woo xam ne ragal na ne mën na caa ñàkk ba kanam mu ne ndax kooku sañ naa dog ak ndax bu dogut ba yàlla dogal mu loru ca dañ koy jàppee ku xaru. waaw xaw naa niroog laaj bi ñu laajoon ci ginnaaw de muy ki docteur boo xam ne ko mën a woor wala mu dëgër bopp woor kooku itam daanaka at bi mooy dal ci kawam rek ginnaaw mar wi ma àgg na foo xam ne nii am na rux sa dog daal li gën mooy mu dog bu demee ba loola jàll ba koor gi wéy mu fay bis boobee mu dogoon te fay dong lay def du kafaara loolu moo gën a woyof ci moom te bu ko defee defe na li ko lislaam sant moo gën muy dëgër bopp di woor ba jeneen lor ji ko ci fekk te boobaa mën naa dugg ci aaya bi waxoon ne wala tulqu bi aydiikum ilaa tahlukati bu leen def dugal seen bopp loo xam ne da ngeen di ci ñàkk seen bakkan te tay ko nit ki bakkanam da ko war a sàmm yàlla da ko daa dénk doomu aadama mu sàmm bakkanam bañ koo dugal ci lu koy sànk te lu mel noonu mën naa yóbbu bakkanam te boobaa ak tasaddu rek la ak teengal diine waaye diine moom ak jàppandi la te yéen it waxoon na ne képp ku jëfeel sa diine rek da nga mujj dem ba ñàkk ko far sax moo tax diine ruxas yi mu la jox rek yéen it saa soxna daa waxoon ne yàlla ni mu bëggee ñuy def li ñuy wax azaim yi muy jaamu yàlla gi ni mu ñëwee defee ko noonu la soppi kuy def ruxas itam bu ruxsa ñëwee nga jëfandikoo ruxsa loolu inna laa yuhibbu an tu'ta ruxasahu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu kon ñaari mbir yooyu di loolu lay boole ruxsa jotee daal te mën ko jëfandikoo na ko jëfandikoo bu asima jotee nag mu def asima kon Serigne Cheikh kooku liñ koy laabiré daal mooy ginnaaw mar wi àgg na foofu te bu continuer koor gi mën na ko andil lor mu dog bis boobu te bu demee bu waree mu fay ak bis boobu mu dëkkoon te du ci ko faarante wallaahu moo fex la sawar. kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa am ay bori julli yu bari nan la koy fayee. waaw Serigne Cheikh da bari julli day ñaar bu fekkee bari julli yu néew la li ñuy wax yasiirul fawaid te mooy tolloog juróomi julli kon dañ koy sant julli gi teew bala koo julli mu fay juróomi julli yaa ko rawoon ba noppi bu fekkee bu fa nekkee di ko fay waxtu du jàll kon loolu lañ ko sant bu fekkee tam day ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu lu mel ne tisbaar takkusaan moom it yàlla dogal julleegu doon tisbaar ba takkusaan jot kon faaw day jiital tisbaar door caa teg takkusaan bu ko safaanee rek du baax faaw rek doon la koy war a tegalee fekkee nag bari julli daa yées daa ëpp daa mat juróomi julli donc da ci yem képp wala ñeenti julli wala ñetti julli moom tartib bi dañ koy nekkul dañ ko bëgg ci moom waaye nekkul sàrt bu ko tartib bi te baax na waaye nag li gën ci moom mooy bu ko tartib bi day am bàkkaar
bu ko lii bàkkaar la ko dindi ci moom mooy mu julli yooyu ko rawoon te bëriwuñ door a fay gii teew gii ko raw nii bu fekkee ne julli yi ko raw daa bari loolu ëpp juróomi julli jàpp juróom benn ba keroog la yàlla xam kon julli gi teew lay julli ba noppi bu ko jullee ba noppi léegi doo la fay nag julli gi nga xam ne doo la fay nag julli yee ko rawoon ci kem kàttanam na ko mën a fayee ndax mën naa am mu bari goo xam ne mënu ko fayandoo benn yoon boobaa day def rek saa yu ne muy fay kem kàttanam rek ba keroog bari yi mu yore woon mate xam ngeen ne borom xam-xam yi ñu ngi jàngale ne bu sa bari julli baree ngay def julli rek julliwaat juróomi julli ci wetam boo ko defee rek dootuñu la yàppale ko sàggan xam ne masal boo julli tisbaar te fekk say bari julli bari lool da ngay julli juróomi tisbaar loolu julli tisbaar gi teew boo àggee ci takkusaan def noonu boo àggee ci timis def noonu boo àggee ci gée boo defee noonu kenn du la jàppee ku sàggan waaye boo deful noonu nag sàggani julli bari julli yi ko yoroon defoo ci pëste fay ko dañ lay jàppee ku sàggan te loolu day indi bàkkaar wallaahu muwaffiq lis-sawaab. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb takk jigéen joo xam ne dafa ëmb ci njaaloo góor ga nga xam ni nag ëmb bi ci moom la bàyyi ko bëgg koo takk. waaw sëriñ sax loolu dagan dañ koy araamal day bàyyi ba soxna sa yeewiku ba lay génn yow la génn bu jeex ba tàkk mu door ko bu fekkee dañ koy may moom kii defoon moom loolu ñu may ko bu fekkee dañ koy may beneen borom kër it mu door ko may waaye jigéen bu tolloog diggante kenn suñu ko takk te yeewiku dañuy bàyyi ba lu yeewiku ñu door ko may buñ ko mayee ci biir foofu mu toll noonu sëy bi du baax dañuy tas sëy bi bàyyi ko ba mu yeewee ko ñu door ko may borom kër boobu wala ñu may ko kaneen boo xam ne moo ko labas wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax war na ci jigéen bu dee julli mu sol ay kawas ak ndax bu ko solut ak julleem dana wër. waa jigéen de sëriñ sax lañ ko sant mooy mu muur ay cëram rek muur ay cëram bu mu sol di ko jullee mu doon bu mu wàcc moo xam day muur ndëggu yi nga xam ne ki daal lu ci feeñ daal liñ ko may mu génne ko daal mooy ay tenqam daal ak xar kanamam ay tenqam xar kanam moo war a feeñ ci yaramam waaye buy julli moom lépp am awra la dañ ko yàngi ci fiq yi sol kawas yi nag xëy na bu ko jigéen ñi defee ngir bëgg a gën a mën a muur ay cëram rek loolu daal new ci waaye bu jullee ti solti kaw itam kawas itam nag loolu teew julli gi baax na li ñu ko sant bu ko defee rek moo xam daa sol ay kawas moo xam solu ko tey julli gi baax na sol kawas yi nit ku sarti julli gi wér liñ ko digal daal mooy na fexe ba yére yi mu sol a doon yére yu jot sëkk yoo xam ne day muur cëram yëpp te mu bañ a doon yére yu yaraax bu mu doon yére yu yaraax yoo xam ne day feeñal dara ci aw yaramam mu nekk bu talee te jot sëkk daal bu muur yaram yëpp rek boobaa bu jullee julli gi dana wér boobaa def na satrul awrati mooy muur na awraam wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay xeeti kawar yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ngir jokk seen kawar ak xeeti jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir soppi seenu yaram. loolu de sëriñ Seex li gën a lëng mooy daganut ndax lépp loo xam ne islaam daf ko araamal rek kenn waru koo jaay day nekk bokk ci marchandise ñi araamal te waslu si'al mooy jokk kawar si'al loolu dafa bokk ci araam soppi der itam par na ci borom xam-xam ñu ne dañ ko dugal ci soppi googu suñu borom tere ci suuratu Nisaa yi ñuy soppi seen jëmm yi am na ñoo xam ne foofu lañ ko dugal te ci médecine sax na ne jigéen ju koy def bu yàggee mën na la andil ay jàngoro kon nag day mel ne loolu ñuy wax xeesal buñ sukkandikoo ci ñaari tegtal yooyu muy soppi gi suñu boo xam ne fala yu xayiru na xalxalaay jooju suñu borom wax ci suuratu Nisaa yi tëb ko ci nit ñi ne dañ dem ba soppi seen i bind am ñu ne xeesal ma su ko dugal foofu kon de daay araam am ñu ne bu dugg foofu itam médecine saxal na ne bu yàggee rek jigéen ñi mën naa dem ba jëlee ci ay jàngoro te nit ki lépp loo xam ne mën na ko andil jàngoro rek loolu da ko war a bàyyi kon buñ sukkandikoo ci ñaari yooyu yëpp rek day daal di nekk loo xam ne du ara day araam ci jigéen ñi mu jëfandikoo ko te ka koy jaay moom da leen ciy dimbale te sëriñ bi wax na ci benn yenn téere mi ne dimbale kuy mooy yàlla ci la muy mooy yàlla mu ngi mel ne koo xam ne day agresseur nga jox ko ngànnaay goo xam ne ci lay agressé nit ñi kon yow yaa ko jàppale ci crime yi muy def kon daal bu ñuy jaay nañ bàyyi xel ne am na marchandise yoo xam ne ñu fexe ba moytu ko di jaay marchandise yu law yi te moytu yu araam yi wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii day laaj mu ne ndax koo xam ne day tukki nekk ci avion ndax may nañ ko mu julli ci biir avion bi ak nan lay jullee. waaw ci biir avion bu fekkee
fekkee daa ragal ne bu julliwut waxtu bi mën naa jeex balaa wàcc xam ne day waasu gudd daal bu duggee ci avion bi balaa wàcc waxtu wa jeex borom xam-xam yi ubbee nañ ne sañ naa julli ci biir avion bi maanaam nag day jublu xibla day fexe ba waxtu wu nekk daal moom mu jublu xibla loolu lañ ko sant moom bu doon naafile sax moom sañ naa bañ a jublu waaye bu dee faratam dañ koy sant muy wëlbatiku fexe ba fi xam fi xibla nekk mu fay jub mu jub noonu àggale julleem loolu daal lañ ko sant bu fekkee nag diir bi mu dugg ci avion bi du doon diir bu yàgg xëy na balaa waxtu wee jeex dana wàcc ci aéroport bi kon li gën mooy mu bàyyi ba wàcc suuf si julli waaye fekkee wóor na ko ne bu duggee balaa mën a wàcc rek waxtu wa jeex kon borom xam-xam yu bare bari ubbee nañ ne sañ naa julli ci avion bi ci sàttut muy jublu xibla waxtu wu nekk ba kër julli koy jeex wallaahu muwaffiq lis sawaab. jërëjëf sëriñ bi xam naa laaj bi mooy mujj mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne li borom këram bëgg ci moom du ko nangoo def mu ne ndax loolu dana am jeexit ci ay doomam jëm am ak moom. xam naa jeexit gi ci doomam de moom siiw na ci aada ñu koy wax lu bare bari moom waaye li sax ci diine daal moom mooy def na bàkkaar moom jigéen ji bu fekkee la ko borom kër bi woo nekkutul mooy yàlla ndax jigéen daa bokk ci li ñuy wax hadiis bi ñu jàngoon léegi mooy topp borom këram daa bokk ci sabab yi koy tax a dugg àjjana ci lu gaaw te am na hadiis bi ci ñëw sax ba wax ne Xataada moo ko solo woon wax ne jëlee na ci Kaab ibnu Ubay moo waxoon ne jigéen dégg na ne wax na mu wax ne ñaari saxaaba lu mu wax mursalu saxaaba dañ ko jàppee hadiis mu wax ne jigéen bu àllaaxira lañ ko njëkk a laaj mooy ak julleem julli juróom bu awee yoon ñu doon ko laaj nag bu fekkee amoon na borom kër diggante moom borom këram nu mu demee woon te lii mu wax ni ñàkk topp borom këram dañ daal bëgg a dugg kon bu fekkee borom kër bi li muy sàkk ci moom lu ko yoon may la kon na ko ci fekk si bu ko deful rek mën na ca am bàkkaar boobu mën na ko andil ay jafe-jafe ëllëg kon daal jigéen daa bokk ci ay jaamu yàlla am muy topp borom këram ci loo xam ne yoon terewu ko wallaahul muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kon ñu ngi delluwaat baax di sant sëriñ Cheikh Bousso Hassane mi nga xam ne moom la ñu àndaloon tey ci jataayu gàgganteku bi ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaj yi bàyyeekoon ci mbokk yi ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dëgëral ko te kattanal ko di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jataay bi ci biir jumaa ji ak ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne waxtaan yi mu ngi fay jàll ñu ngi leen di sant di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu defal dégg ak topp suba xam naa incha allah ñu ngi war a waxtaanee xaqi wayjur alwalidaan xaq maanaam diggante waajur ak doom daal xaq yi fi am ak warugar yi fi am yan xaq moo war ci diggante waajur ak doomam ak yan warugar moo war ci diggante waajur ak doomam Serigne Fallou Bousso Thierno moo koy war a waxtaane ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.